abonné leen suñu chaîne YouTube doomu Saloum TV pour ngeen mën a jot bépp vidéo bi ñuy dugal. ñoo bëgg ëtt gi ñu nekk ñëpp dañoo ñàkk déggoo rek te bu ñu waxtaan dañ gindiku amul leen luñ ci wax Pathé Sène amul lu ñuy wax ci ngañ ku ne yaa ngi liggéey franchement te yàgg nañoo liggéey bu ñu waxtaan rek dañu daaj juboo benn danger amul cet la rek cet bu rey seen la ma di leen wax ne ñoom suñu góor lañ nag nañ delluwaat seen xel rek ñu xam ne ñun jigéen ñaa ngi seen ginnaaw di roy ci ñoom lu bari suñu idole lañ Pathé Sène ngañ jàmm rek moo xaj seen biir ndax ñoo bokk benn ëtt kon xiiroo ngaa yow fi loolu laa fi gis daal macha allah te yàlla day indi jàmm it. waaw coow la man moom coow maa ngi koy dégg rek ba léegi chiffre gu ma ko maa ngi dégg daal ay coow Pathé nee na xaw ma technique gu mbetteel. xaw ma lan ak voilà Pathé Sène dafa wax ni waa mbetteel ci seen jëmi bopp ñoom seen technique bi dafa mel ni lu am ay jafe-jafe maanaam mbetteel daal la critiqué mi ngi wax ci côté technique Serigne Ngagne tontu ko wax ci moom dem ba naan ko sax yow xamoo dara tey jii yow buñ la invité woon grand théâtre ñett nit mënu leen faa yóbbu te man bu ma demoon dama koy toj wane ni daal Pathé xamul dara daal mënul dara. Moustapha dama lay wax leen ci aar gis nga ñun artistes yi nanuy moytu nit ñi di nu jaxase ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay Pathé Sène ak Serigne Ngagne ñoo bokk li ñuy def ñoo bokk aar bi aar kenn moomu ko ku ne xaj na ci dégg nga Pathé Sène la mu gis ba wax xëy na da doon defar mën na cee jublu defar que mën na cee jublu yàq kenn xamul dégg nga Serigne Ngagne la mu tontu moom moo xam li tax mu tontu mën na cee jublu lii mën na cee jublu lële. mais yow en tant que artiste loolu noo ko gisee. ni ma ko jàngatee lenn la sama njàngat mooy li Pathé Sène wax mën na doon wax ngir defar ngir gis yenn critiques yi ngir wax ngir loolu defaru loolu mën naa ne loolu am naa ci xalaat que mën na wax ngir leneen loo xamante ni defarul loolu yàlla rek xam wallaahu ahlam ci côté Serigne Ngagne li mu wax ci Pathé Sène xamul dara man loolu dàq naa ko. parce que waaw ànduma ci lool parce que Pathé Sène nag ku xam dëgg xam ne ndaanaan la ca téléfilm ba muy def ca la muy def. mais Pathé Sène est-ce que du ay publicité rek la man comme ni ko waa ji waxee. waaw non déggoo li ma la wax Pathé Sène fi turam yegg tey da koo liggéey. est-ce que ay publicité yóbbu ko. non déggoo li ma la wax Pathé Sène man déggoo dama ne la man li ma xool te di ko seetaan xam nga Pathé Sène ku ko gis ku nekk xam nga ne Pathé Sène moo ngi def téléfilm yu garaaw comprendre nga ca la muy liggéey laa wax nag ca téléfilm ba muy def nit ñi nag nee nañu téléfilm ak théâtre bokkul. waaw loolu dëgg la. loolu dëgg la waaye la ma xam ca Pathé Sène mu koy def muy téléfilm bi muy def ndaanaan la ci te turam da koo liggéey ba fi mu yegg nii kon man bu ma déggee. ñu ne nit ñi ne waaw déglu rek su ma déggee nit ñi ne Pathé Sène xamul dara maanaam d'accord naa bu ñu nee xamul dara ci théâtre parce que musuma koo gis nag mu def théâtre ci kaw scène loolu bu nu waxee lool man mun naa d'accord parce que musuma koo gis waaye Pathé Sène xamul dara ca la muy def loolu d'accorduma parce que ndaanaan la nag liggéey na turam ba fi mu yegg nii grand théâtre ku fay yóbbu nit ka koy feesal ak ka ko dul feesal kooku yàlla rek ko xam yow mën ngaa feesal grand théâtre ku ne feesal na ko ku ne dugg na fa feesal mais Serigne Ngagne nee na Pathé Sène mënu faa yóbbu ñetti nit. mais loolu yàlla rek a xam yàlla rek a mun a xam ka fay yóbbu nit ak ka fa dul yóbbu nit Pathé Sène tey jii ñoom waa série Adja mën nañu woote grand théâtre feesal ko ba ci biti tuuru. waaw série Adja bu ñu feesalee grand théâtre. waaw ñenn ñi nee nañ Pathé Sène jógee moo tax mu siiw. baax waaw waa ju baax nee nañ moo koy jàllale. mais déggoo li ma la wax est-ce que nekkul ak jàllale rek. waaw loolu déggoo li ma la wax. yàlla mooy def loolu. Moustapha yàlla mun na laa booleeg nit comprendre nga. fekk kam la booleel yow sa tàkk ca kooku lay jaar. yàlla day def loolu benn nit rek mënul dem Moustapha benn nit rek mënul dem. est-ce que baax yóbbu leen Serigne Ngagne dong mënul dem Serigne Ngagne buy dem faw mu am ñu mu àndal comprendre nga yàlla mooy doxalee noonu Pathé Sène jogey mi mu àndal ba siiw yàlla moo jaarale foofu mbir ma. waaw waaye kon da lay leen bu ñu leen woowoon grand théâtre bu jógee demul est-ce que dina fees. non déggoo li ma la wax non déglu ma Pathé Sène dong mënul dem grand théâtre léegi Pathé Sène dong bu demee grand théâtre lan lay def. one man show. waaw benn nit one man show. non moom one man show du liggéeyam encore une fois nañu wax liy dëgg. one man show du liggéeyu Pathé Sène. Serigne Ngagne nag da koo man. waaw da koo man ndaanaan la Serigne Ngagne ndaanaan la mën na one man show mën na lépp mais Pathé Sène nit ñi xamuñu ko ci one man show ca lañ ko xam bu ko woote woon grand théâtre fees
moom daal mi ngoog dafa mel ni daal li gaa ñi wax mi ngoog noonu la demee waaye daal gaa ñi ñu ci bari daal jàpp nañ ne moom publicité yi muy def Patisen bekk yu ni mel loolu moo tax askanu sunu gaal xam ko ak Jogay mi mu àndal non déggoo li ma la mais yàllaa ko jaarale foofu nit ku nekk ak fañ la war a xamee Dërëm Gaaju ci théâtre bi lañ ko xamee Moustapha ñoo ngi ko xamee ci journaliste bi dégg nga Patisen ñoo bu ma xeeb ak revue de presse waaw lépp rek publicité waaw yooyu yëpp animation musicale waaw yow lépp mën nga ko reporter lamb bu ma xeeb waaw loolu lépp xam nga ci lañ la xamee Patisen ca loolu lañ ko xamee ñoo ngi ko xamee ci ay publicité ay ci téléfilm nit ku nekk ak ca lañ la xamee loolu la ko yàlla cëralee waaw kon daal yow Serigne Ngagne yàlla Serigne Ngagne wax da nga koo dàq carrément àndoo ci dàquma li Serigne Ngagne wax lépp mais dàq naa Patisen xamul dara loolu yow nangu woo waaw non bu ma ko nangoo naa fekk laa parce que damay toog di seetaan Patisen di wax ndaanaan la kon wax bu mu jib rek ma dàq la Paate mënoon kon Serigne Ngagne moo du ndaanaan quand même non déggoo li ma wax Serigne Ngagne nit sañ naa taxaw Sénégal ne du ndaanaan loolu xel sax da ko dul nangu parce que li mu def ci àdduna li mu def ci aar tabax ci këram di ci dawal ay otom yor ci soxnaam loolu ndaanaan a koy def Serigne Ngagne moom ndaanaan la wala du ndaanaan wax ko loolu sax naa fekk nga ndaanaan bu mag la waaw ayca mi ngoog kon daal Patisen daal jàpp nga ni moom mën na li muy def ci wax yi nga xamante ne moom la Serigne Ngagne wax daa am yoo ci dàq waaw daa am yoo ci nangu waaw am na yu ma ci nangu mais am na lu ma ci dàq kon nee Serigne Ngagne juum na rek ko xal non du ma ne Serigne Ngagne juum na du ma ne Serigne Ngagne parce que du man faralu ma Serigne Ngagne faralu ma Patisen xam nga ku ma faral théâtre man théâtre ma ñor comprendre nga su ma gisee ñu wax loo xamante ni nii wóor na ma ne lii ñu wax nii man gisuma ci loolu damay wax li ma sama xalaat laa wax sama gis-gis macha Allah am na solo man sama gis-gis mooy Patisen téléfilm bi muy def ndaanaan la ci mi ngoog lii laa wax de waxuma théâtre de téléfilm bi muy def ndaanaan la ci waaye war man soow xamu ci dara non déglu musuma koo gis mu def waaw kon jeex na musuma koo gis mu def waa Patisen technique bi mu wax ci mbetteel ku la wax jàngul technique est-ce que gars yi duñ jékki-jékki rek waa déglu loolu laa lay wax technique ba la ca wax nga dërëm nga seetaan dara gis fleur gis kaas gis leneen ak leneen gis lii ni lii nii la war a def lii nii la war a def yow sax mën nga ko waaw kay bu la neexee nga ne ma ni nga téye sa micro bi baaxul waaw moo ngi noonu est-ce que jàng nga ko waaw moo ngi noonu day critiquer waaw non mun na critiquer te mun na gis loo xamante ni nii day defar yow daal jàppe woo ko soxor non déggoo li ma la théâtre ku soxor bokk ci Aline Mbaye dina ma neex moo ne ma dërëm théâtre ku soxor bokk ci ku bon ku bokk ci na ñun ñëpp di defar xam nga defar moo ñu tax a jóg mbetteel vie yi muy am doomu aadama mënu koo teree am vie yooyu moo ngay am ay millions vie loolu dëgg la Patisen la ñuy def moo ngay am ay millions vie na ku nekk jël sa wërsëg ta dem wallaay gaa ñi ne ñu bàyyi coow bi te liggéey wallaay dëgg la comprendre nga série bu mag la ñoom Adja gis nga lu ñu def da ngay gis dañuy def ay publicité ay panneau ay ñoom daal nee nañ publicité rek lañ ban Jogay doo nga fay toj moo déggoo li ma la wax soo toggee sa ceeb ba mu ñor da nga koy yekk jox nit ñi lekk gis nga la ñuy def di ca financé ci ay xaalis bëri di def seen i panneau comme di def ay publicité mais Moustapha nit ku nekk li muy def ñaan na yàlla mu am pip ñaan na yàlla mu am communication baax boo defaree mbir da nga cay nangoo def xaalis waa Marodi man loolu laa leen nawee lépp lu ñu génne dañuy yëkkati xaalis bëri def ko ci ngir nit ñi seetaan ko nit ñi bëgg ko loolooy dëgg